Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. La hawla wala quwwata illa billahil azim. Gannaaw bañ sante yàlla julli ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam di seydil awwalin wa seydil axirin. ñu ngi ñaanal xalifatul muslimin Mouhamadul Makhtar Laye ibnu Seydina Mandione sibtu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam di ñaanal xalifa bi yàlla yàggal ko fi, yàlla sàmm ko, yàlla aar ci mission maamam bi nga xam ne moo fi nekk. yal na ko ci yàlla gunge ba mu àgg ak jàmm. di ñaanal ay rakam Mouhamadou Lamine Laye, di ñaanal maam Diin ak imam Makhtar, yal na leen fi yàlla bàyyi, yàlla sàmm leen, yàlla aar leen, yàlla yiir leen ci seen barke maam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. ñu nag di sët ci kër gi di sëtu Baye Seydi Thiaw di wax nag ci mbiru Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ne oote bi Seydina Limaamu ooteem bi dafa am fu mu commencé, ndax ba Omar Foutiyou Tall oote jihaad te Bandiagara lébu gi dañoo dem foofu pour fekk ji jihaad bi. Omar Foutiyou nag moom moo leen ëññi ci tënk xamal leen ne leen yéen di ngeen am doom bu tudd Limaamul Mahdi, képp ku ci am doom nañ ko tuddee Limaamul Mahdi. ba muy fukki limaamu ak ñeent yoo xam ne judd nañ fii si Yoff, waaye ku ci am 9 ans génn àdduna, ba ci limaamu Alassane ak maam Coumba Ndoye. maam ci tënk limaamu moomu li mu demee ba am 40 ans moo fi oote ajiboo daay laay yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulullah ilaykum. ci biir oote bi nag wax na ñetti fan, ñetti weer, ñetti at. ñetti fan yi moom la def Ngéjéga muy Ningala ca la yonente ba wax la mu wax ci yonente bi ne lépp lu ma yonente bi def te def moo ko jàppale ne du ma moom. ba yonente bi yëfari toppee ko mu dem ca xuntuma, picc ma ñoo na tàgg fa nen fa jarul ñu lënd ko. ba mu demee Ngéjéga loolu am na fa. bi mu demee Ningala itam yonent bi toog na garab ñëw ziar si ko. ba mu toogee Ningala itam garabu guy gi ñëw na foofu ziar si ko. dem na Gorée def fa ñetti weer. loolu yëpp histoire la boo xam ne Tafsir Abdoulaye Diallo moo amoon yuuxu bu mu yuuxoon ca tribunal ba ñuy àtte Seydina Limaamu. moom Tafsir Abdoulaye Diallo ñu tëj ko fi ñetti weer, ñu jël Seydina Limaamu moom mu ànd ak moom dem Gorée def fa ñetti weer. ba mu génnee lañ ko jox Cambérène muy unité 3 muy Ningala mu dëkk unité 3 nekk fa ba bi muy ñëwaat Yoff ci la ko tubaab yi jëlaatee yóbbu ko Ndakaaru. fa lañ ko sampalee drapeau yi dëggal ak wooteem, ndax si ñetteelu at yi la ko tubaab yi sampal drapeau xamal ko ne ko yow yaay Muhammadu Rasulullah, bés ni ko tey kenn dootu la sonalat parce que lépp luñ la wax rek du dëgg. yooyu yëpp nag ay histoire dañ ko tënk te xaju fi ndax temps bi moo ñu ko may, ndax question yi ngeen ñu laaj temps bi moo ñu ko may. ci ñetti at yooyu 1883 la Seydina Limaamu oote, 84 85 86 la ko tubaab bi sampal drapeau xamal ko ne ko yow la yàlla yónni. kon li nga wax dëgg la. kon toog na 40 ans yoo xam ne doxal na ko ci maanaam mbiru addunaam ba mu jaare ko. tey tubaab bi téere yi wax nañ ne la mahdiyan ila Isa, maanaam Mahdi di ñëw ngir àndul ak yonent yàlla Isa. loolu itam beneen dimension la. boo ñu laajee nag ci oote bi fi mu toll nii ak sant yàlla, ndax 1909 la Seydina Limaamu génn àdduna ba 2025 ça fait 145 ans da woote. kon li mu wax dëgg la. géej gi nekk fii maanaam randal géej yooyu yëpp ay histoire rek ñu war a. teen li may laaj nag bi Seydina Limaamu génne àdduna ba Seydina Isa jóge ngaa xam ñëw ci ñetti fan yi mu defee si yoon bi ba egsi fii teen bi nekk nii fi lañ tëraloon Seydina Limaamu pour jullee ko. bu ñu ko jullee ba pare ba yëkkati ko ba dugal ko ci xabru bi ba denc ko ci la ndox bi doo ko bale. Seydina Isa si la gëstoo ne lii moo desoon ci woote bi, ndax il fallait que Zamzam bi ñëw génn dëggal oote ak Seydina Limaamu. te waxoon nañ ne yonent yàlla Isa maanaam Jésus Christ fa muy ne maanaam ci ëttu baayam Seydina Isa dina ko tabaxal benn coupe boo xamante ne nii coupe boobu dina génne ndox mu nekk bu ñuy wax Zamzam. kooku mooy dëggal ne kon Limaamu nekk yonent yàlla Isa mu ci wetam. kon loolu am na fi. Seydina Mandione ñëw fi jaar fi di doomam
ndax Omar Fouti Tall xamal nañ leen si téere yi xamal nañ leen sa xeex ba muy woote Falaise de la Bandiagara wax leen ne leen bis boo leen may seet na ngeen ma seet si wetu Limaamul Mahdi dinaa dellu soit ci wetam su ma fay dellu si nag dinaa nekk saxaaba wala ma nekk ab taawam bu ñëwee nag Seydina Issa moom comme moom grade yonent la yor moom moo njëkk a nekk taawu Seydina Limaam juddu ak turam Seydina Mandione topp ci muy Omar Mandione ndax Seydina Limaam moom ñu woote wax na Omar ma dikka yaaram përi yaaram ndaan njaama naar ba xeesoo ñuul kon oo na Omar Fouti pour ñëw kon Omar Fouti ñu fi am na beneen histoire boo xam ne nii spécial pour loolu kon ñu war la ne lii kéemaan appelu ren bi nag comme ni ñu wax rek di sant yàlla ci ba mu tolloo ci 145e année di wax ne bokk na ci Seydina Limaam li mu woote muy jàmm jooju mu woote muy jàmmalaahi di wax ne na ñëpp nekk ci jàmm na ñëpp nekk ci salaam Seydina Limaam woote na ko fi ci téere bu ñuy wax Fatxu Rabaan muy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wax nag nee na Limaamul Mahdi dina dellusiwaat di woote di yonent di sama maam muy Rasulullah dina dellusiwaat ci mujjëm jamono bu dellusee dina yokk te dina wàññi bu yokkee moom la bu wàññee moom la donte taxaw na ci montagne glace oote jàpp leen ne moom la kooku Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wax na ko ci Fatxu Rabaan kon bi Limaamu ñëwee yokku na wàññi na ndax dugg na ci wàllu julli nañuy jullee bu ñuy sikkar nañ war a sikkaree balaa ñuy julli ni ñuy jàppee ni ñuy sangoo set ni ñuy tasabee ni ñuy wirdee lépp Seydina Limaam am na lu mu ci dindi am na lu mu ci yokk moo tax ñoom ñu ne Limaamul Mahdi yu suy ñëw ci ngiru Tijaan lay ñëwee te waxam yooyu yëpp am na kon ñuy ñaan yàlla rek di xam ne oote bi Seydina Limaam lu mu indi lu dul moom la démb moom la tey moo weexoon démb moo ñuulaat tey loolu maanaam nit ñu ñuul ñi dañ cee am atu ndax yàlla moo ne bépp xeet bu ñu bind ci kaw suuf moom yàlla dina fa wàcce yonent kon yonent yi wàcc yëpp dafa ci am ci ay xeet yu ñu wàcc pour oote leen xeet yooyu ëllëg yomal xiyaam ñoom ñooy taxawu pour layol seen xeet wu ñuul nag moo amul woon koo xamante ne nii yonent la boo xam ne dina taxaw pour ëllëg yomal xiyaam mu layal xeet wu ñuul kon buñ ko bañalee yonentam mooy ëllëg ñun mu ñu neexee def lu ñu neex bu ñu dee dem àjjana ndax dañ naan kon ñun ñooy def lu ñu neex te yàlla nee na déedéet bépp xeet bu yàlla bind dina la tànnal sab yonent ëllëg yomal xiyaam yonent boobu moo lay plaidel kon Limaamul Mahdi dafa ñëw ci xeet wu ñuul ngir plaidel leen ëllëg yomal xiyaam mu taxaw leen kon loolu bokk na ci ay ngiram di wax nag ci jàmm rek yàlla defal ñu jàmm réew mi jàmm rek moo fi xaj kon baax na yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla sàmm ñi fi nekk ñëpp sàmm xalifa diine yi fi nekk yëpp sàmm mboolem jullitu lislaam di xamal ne leen ne Limaamul Mahdi yu message de paix la ndax moo tax ñu indi ñu laay bi ñun dañ ñu wax ne dafa ne àllaaxira amul sant bu fay dox àllaaxira amul jóob amul si amul ndóoy amul caw àllaaxira leen la ñuy wax mooy malaaka yi boo dee ci suuf boo ñu la suulee ñaari baat lañ lay wax yaa adoo wallaahi yow noonu ak yàlla bi jugal nga wuy ji sa borom wala yaa abdallaahi yow soppee yàlla bi jugal nga wuy ji sa borom ñaar yooyu képp lañ lay yaay moo tax mu ne yonent yi fi ñëw ñëpp amul kenn ku ci am sant nañ dindi suñuy sant laa ilaaha illallah mu ne lan ñu ne alxuraan nan la sant ñu ne kitaaballaahi ñu ne Moussa nun sant mu ne Moussa kalimullaahi Isa ruuhullaahi Muhammadu rasulullaahi Ibrahima xalilullaahi mu ne léegi ñun nañ dindi suñuy sant baay ak suñuy sant ndey ñu sant laa ilaaha illallah moo tax fii boo nee sant wa ñu ne la laay ci tënk maanaam dañ ko tënk mais sant bi laay la nuyoo bi tam ni ñuy nuyoo mooy laa ilaaha illallah mooy nuyoo bi dañ la wax ne laay yow nga ne laay maxtaar laay Mamadou laay Jabel laay Saaliw mooy ñu ni tàggante tur yonent bi Muhammadu Rasulullah laay Saaliw mooy yonent bi nga xam ne moom moo def maanaam ci saafuwante ak yonent bi moom la ñuy wax moo tax yàlla moo ne nañu tudd yàlla ci kullu saa in ci fépp fuñ munti ne moom mu ne nañuy tudd yàlla ni riiru géej gis nga géej gi ni muy riiree mu ne
24 heures sur 24 dañoo war a wax laa ilaha illallah kon loolu Seydina Limaamu indi na ko si njabootam moo tax ñun suñu lépp laay la suñu nuyoo laay la bu ñu takk soxna laay la bu ñuy dem si jàkka ji laay la jigéen ñi bu ñu fóot laa ilaha illallah lépp laa ilaha illallah ndax Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wax na ko nee na yonent bi buy del si ci salaatul fatiha lay dellu see ak ci laa ilaha illallah kon képp ku koy wër rek maanaam di ko gis foofu mbiri appel bi daal loolu la liñ ciy wax nag mooy ñun ñoo représenté sécurité bi fi ne ñu jàmmalaay sécurité jàmmalaay jooni di suñu njiit ñii di suñ Mansour di wasila ci kër gi di fi kilifa kon ñun ñoo yore sécurité bi fii 24 heures sur 24 di setal xabru bi di ko bale di nettoyer di jox jaam yàlla yi si ndox meeg ñi fi nekk yëpp kon sant nañu leen gërëm nañu leen di leen sant yéen ñu yore caméra yi ndax filmer dafa métti ñun mun nañ toog suñu télé di xool di bànneeku waaye li ci ginnaaw moo gën a métti ndax organisation bi ci ginnaaw ak concentration bi ci ginnaaw rek dafa métti beneen affaire kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu